mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte ak bànneex dellu si waat ak yéen ci seen remise de l'eau bi nga xamante ne ñu ngi koy def boobu ba léegi ci seen rajo bi nga xamante ne yéen a ko taamul seen bopp muy FM Dakar 87.9 xam ngeen ne nag semaine yi ñu génn yëpp ñu ngi doon def jeu concours ci baatu wolof bi ci 88 628 06 66 sunu ay auditeurs ak ay sunu ay auditrices di ci ànd ak ñun di am ay loo yu am solo yoo xamante ne dañ leen koy jagleel sunu gagnante bu njëkk bi nga xamante ne nag moom moo génn ci semaine bi di sunu yaay di Seynabou ñu naan ko madame Dieng moom mooy ki nga xamante ne moom moo njëkk a gagné ci li nga xamante ne moom mooy parure yi nga xamante ne yaañu na lool mu ñëw nag ngir ñu defal ko li nga xamante ne moom mooy remise bi yaay booy ñu ngi leen nuyu di kontaan trop nag ci sa teewaay fii ci rajo bi ak cadeau bi nga xamante ne rajo FM moo la ko jagleel lan ngay wax tey ñi nga xamante ne ñooy auditeurs yi. En fait mon fils maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di kontaane macha allah di nuyu waa FM d'abord di nuyu la diva ak ñi ma fi fekk ñëpp di nuyu aussi waa bijouterie la solution maa ngi kontaane auditeurs et auditrices dama leen di bëgg a xamal ne leen ah lii de xam naa weddi moom gis bokk si n'est-ce pas dëgg la vraiment bu ma defee déplacement dérangement à cette heure-ci ñëw lii jar na ko kon nag yéen ñëpp dama leen di ñaan ngeen saxoo rek di appeler au 88 628 06 66 voilà serveur bi cherul yomb na vraiment ñi fi nekk nag balaa ngeen xam seen baax ngeen ñëw fi donc je vous remercie. ndeysaan mu ngi noonu kooku mooy sunu yaay madame Dieng bokk ci sunu ay fidèles auditrices yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi bokk ak ñun sunu ay bànneex di bokk ak ñun sunu ay naqar ci FM 87.9 mu ngi noonu nag ñu ngi ko doon jox li nga xamante ne moom mooy parure bu yanj bi nga xamante ne dañ ci ànd ak sunu ay partenaires di bijouterie la solution marque bi nga xamante ne moom mooy Grazella moom lañ ko jox tey gannaaw moom yeneen auditeurs yi aussi ñu ngi ñëw ñoo xamante ñoom itamit dañ ñëw ngir jël li nga xamante ne moom mooy seen ay loo ñu ngi leen di gërëm encore une fois bu baax a baax woy leen di woote ci 88 628 06 66